yoon mi baax na ci yaram woo xamante ni bii nit ki dañoo jàpp ne dafa am gàllankoor ay def-def, ndax bari na noo xamante ni bii ndeysaan dañuy am njortu ci seen yaram ne dañ leen a def dara. Su yàlla attee mu ñëw ci paftan bi, dangay gis bant yu dee ci paftan bi. Gis nga ko nii, am na yoo xam ne dafa dee, yooye ngay dagg. Gis nga ko, bant yi nga xam ne dafa dee nga fekk ko mu dee, yooye ngay dagg. Soo ko daggee nga dem ci garab bu ñuy wax dibuton, nga fekk ca cer yu mel nii, nga dagg ko, boole ko ak lii, ut tàgg mi nga xamante ni mooy tàggum picc. Soo ko suurooyee ci kattanu yàlla, lépp loo jàpp na tookee la ci loo xam ne daf laa gàllankoor, loolu ne daal toj. Ma répété waat ko, boo ñëwee ci paftan fekk bant yu dee comme nii nga damm ci, loo ci am rek baax na. Su ko defee nga dem ci ak dibuton, nga fekk fa bant yu dee nga damm ca, nga fexe ba am tàggum picc, nga boole ko moom, nga def ko cuuraay, donte cuuraay ñaari fan nga ko suuroo baax na. Sooy suuru nag bul takk galaaj, boo ko mënee suuroo ci duustam baax na, mu toj. Lépp loo xam ne dafa nekkan ci yow dana daal di toj ci kattanu yàlla.